mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi rafetlu lu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com nuyu ñi ñuy déglu ci diwaan bu Jolof ci réew bu Sénégal ba ci bitim réew diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci déglu bi ñuy déglu pencum Jolof mbokk yi pencum Jolof ñu ngi daal di wéyandi gannaaw bu ñu gërëmee Maham Ka maire bu Thiargny bi ñu dalaloon suñu waxtaan wee ñu génn tey tamit ñu ngi wéyandi am ci mbégte bu baax nag dalal ci Ali Koura Diop nag moom ñu bëri xam nañu ko ndax socialiste la fekk baax ci diwaan bu Linguère di Jolof ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci taxawaayam bi nga xam ne bi amoon na ko ci ay jamono ba fi ñu toll nii lang ak politique yi ak tamit lu jëm ci élection législative yi kon Ali Koura Diop ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dal la ci pencum Jolof. maa ngi leen di fay di leen gërëm di leen sant si invitation bi ngeen ma invité pour ma waxtaan ak waa Jolof. Ali Koura Diop ñu bëri xëy na tur yi moom xam nañu ko nekkoon nga tamit secrétaire général bu jeunesse socialiste ci département bu Linguère ak ndombo tànk yu bëri Ali Koura Diop tey jii boo ñu doon gën a bëgg a leeralal askan wi ñuy déglu ci Jolof wala ci diaspora bi ñu gën a xam Ali Koura Diop lan nga ñu wax. d'abord damay wax rek sant yàlla bu baax. Ali Koura Diop ndongal dara la d'abord. ensuite comme ni nga ko waxee léegi militant socialiste musuma milité ci benn parti bu mooy parti socialiste. dirigé la jeunesse socialiste bu Linguère la coordination des jeunesses socialistes de Linguère plus de 10 ans. dirigé également l'union régionale des jeunesses socialistes de Louga. ensuite dem au niveau national nekk directoire national avec ñoom Khalifa Sall. Khalifa Sall nous étions les pionniers du bureau national des jeunesses socialistes du Sénégal. ñun ñoo organisé le congrès à Kaolack en 84 pour jógee ci directoire national parce qu'on était au directoire encadré par nos grands frères les Djiboka. les Pape Abdou Cissé, les Mayoro Wade, les Pape Seck, les Kader Sabara, j'en passe. Nous encadré au directoire national avec Senghor. Alors on s'est battu parce qu'à l'époque on avait simplement une voix consultative, les jeunesses socialistes. Moi Khalifa, on s'est battu, organisé congrès Bobo à Kaolack comme j'ai dit, pour avoir la voix, ce qu'on appelle la voix délibérative. C'est-à-dire qu'il fallait que suñuy wote aussi jeunesse socialiste joxe seen kàddu loolu mooy voix délibérative. bu njëkk voix consultative rek la ñu amoon alors bi ñu defee congrès bi 84 ci le bureau national exécutif juddo moom lañ doon wax le BEN le bureau exécutif national Khalifa était le secrétaire général moi j'étais son premier adjoint donc nous avons cheminé pendant tout ce temps ba bi ñu joxee le mouvement des jeunes ba ban koy jox Pape Babacar Mbaye on était ensemble entre temps nag man dama détaché wu avec la diplomatie bi ma nekkoon ñu yóbbu ma Alger ma taxawal fa Sénégal ci benn kuréel bu ñuy wax mouvement panafricain de la jeunesse ma nekk fa secrétaire général adjoint pendant 5 ans par la suite ñu élire ma nekk le secrétaire général du mouvement panafricain de la jeunesse dirigé ko aussi pendant 6 ans. j'ai été toujours membre du comité central au niveau du parti socialiste également ba fi may waxee yow adjoint là au niveau de la coordination de Linguère et ensuite membre du comité central aussi du parti socialiste. alors xëy na loolu ci langue politique la diplomate nga wax nga ko sa biir kàddu mais xëy na tey Ali Koura Diop tey ñi nga xam ne bëgg nañ ko gën a xam ci tolluwaayam ci biir Jolof moo xam ci li nga xam ne gi fa nga fekk baax ba fi nga xam ne tey moom mooy Jolof fan lañ lay localiser tey wala Jolof yëpp nga bokk. dama jàpp sama bopp ne man Jolof laa comme je dis aux gens d'ailleurs mes amis de Dakar ou ailleurs dañ may wax ne ma yow Jolof dangaa defe ne Jolof rek mooy réew si àddina bi alors pour la petite histoire dama leen di wax ne Jolof moo nekkoon capitale du Sénégal su ma leen bëggee tooñ dama leen di wax yéen kenn ku nekk si yéen ñi maamam wala ay wajuram indi nañ fay impôt Jolof yang-yang suñ demee suufu yang-yang daan fa gis lu bëree bëri ça c'est l'histoire hein et donc man je suis fier d'être Jolof j'ai une partie de ma famille c'est Ndiaye une partie de ma famille c'est Diop donc moi je suis tiré entre ces deux familles Ndiaye et Diop donc tous mes oncles c'est des Ndiaye alors sama maam Ndiaye la sant xam naa sama bopp su ko émission bi may woon daal wax sama bopp bu baax ñi may déglu Jolof war nañoo xam man waa kër Girène laa man Girène Awa Lobé mooy sama maam. ça suffit pour beaucoup de gens qui connaissent l'histoire de Jolof pour rek moo wax ne man Jolof laa boo xam ne dara mënu ko weddi. et puis dama ne am fierté aussi nekk Jolof par si seen caractère seen am fayda ak seen bëgg seen réew. d'accord mais li nga wax ci wàllu politique bi yëpp kenn ku ne xëy na am na loo xam ne moo ko soññ moom dugg ci wàllu politique xëy na leneen nga doon yëngu mais tey ban anecdote wala lan moo tax tey nga dugg ci politique ba am ci li nga jaar yi yëpp. loolu nag moom lu ma neex la parce que dama xawoon na am nag lu ma naqari benn bés xaw ma révolté wax dëgg yàlla. sama nijaay bu ñuy wax Maguette Lo nga xam ne lu nekk def na ko si politique si Jolof yal na yàlla yokk leeram. boobu temps Linguère dafa amoon ay tendance politique yu métti naka jekk. il y avait la tendance Boucar Boydo Ibra Nang Si Ndiaye xam naa ne boobu yow juddoogoo sax sowutul parce que man mii c'est à peine que je me rappelle. ensuite il y a eu la tendance Maguette Lo Ablaye Niang qui sont des cousins
Ensuite, il y a eu la tendance Daouda Sow Ablaye Niang. Alors bi tendance Magatte Lô Ablaye Niang amee samay wajur ñi ngi faroon ak Ablaye Niang à l'époque. Si politique, Magatte Lô étant très puissant à l'époque et indi goudron pour la première fois dans la commune de Linguère. Soo fàttaliku woon goudron bi dañ ko goudronné ba foofu ñu daan bindoon à nos morts si booru place de l'Indépendance bi mu yem foofu. Donc tout le quartier de Thiely qui était favorable à Ablaye Niang goudron bi mujjul egg foofu. Ça m'avait un peu révolté nag vraiment affaire boobu ñu ngi jàng a nekk ay xale ma laaj sama papa mais pour lan goudron bi ñu yemale ko fii mu ne ma xanaa mbiru politique rek comme affaire politique la ànduñoo Magatte Lô te moo fi indi goudron bi mu goudronné diggante gare bi ak kër préfet goudronné yoon bi nga xam ne moo jógee si sooy dugg dëkk bi ba ngay ñëw si kër Vieux Macoumba Diaw. Alors ça du ma ko fàtte quoi étant jeune ma ne man daal danaa defi politique parce que ça c'est injuste yàlla di dox ba ñu ñëw en 78 benn bés ma ñëw. sama benn nijaay bu ñuy wax Leyti Ndiaye doo nekkoon sama wëllëre papa di xaritam di mbokkam moo ma dugal si politique. benn bés ma ñëw seet si ko fekk Daouda Sow dafa ñëwoon foofu ma ñëw di ko nuyu mu présenté ma Daouda Sow moo ma njëkk a présenté Daouda Sow Leyti Ndiaye yal na yàlla yokk leeram. alors mu ne Daouda Sow mais pourquoi ce jeune là duñ ko intéressé mu dugg si politique. fekk boobu ñu ngi jëm si ay renouvellement ñu wax ma ko ma ne leen waaye pourquoi pas. alors boobu je faisais je pense la terminale là ou bien je venais juste de terminer. ñu mu wax ma loolu maa leen pourquoi pas alors ci la ma fale ma nekk ci renouvellement boobu ci laa duggee ci parti politique bi di parti socialiste en 78 ci laa nekk secrétaire général des jeunes socialistes du département de Linguère noonu laa duggee ci politique et c'était pour justement pas me venger mais en tout cas fexe ba nga xam ne dinaa dimbale. mais am na loo xam ni moom nga meroon nga bëgg koo faj. voilà peut-être faj oui d'une manière mais pas mergembu mais de manière objective su ma duggee ci politique ma nekk au service des populations surtout fi nga xam ne fi laa soxe ko li ñu olof di wax mbay sa wewu tànk Linguère laa dëkk donc man ma commencé ci problème waa Linguère yi notamment problème quartier bi ma dëkk ba fi nga xam ne mën naa fa yemal askanu Sénégal loolu moo ma dugal ci politique. d'accord xëy na dinañu ñëw ci li nga xam ne mooy taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci wetu Khalifa Sall mais comme Jolof dañuy déglu tey jii ñu gis ne xëy na am nga ak ñëpp jàmm moo xam Djiboliti Ka Ablaye Niang ñi nga xam ne wax nga ko Bokar Boy Ka ñoom mais sa féete dafa mel ni mi ngi gënoon a fees ci docteur Daouda Sow lu tax. là vraiment je te remercie beaucoup Ndiaye parce que Daouda Sow yaa ngi may occasion ma wax ci moom yal na yàlla yokk leeram ak ñi mu àndaloon ak ñëpp te ñu génn àddina. ñi fi des yal na yàlla yokk seen fan ñu nekk suñu kanam ku mel ni Djibo Ka maa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan en tout cas parce qu'il fait partie de mes maîtres mais mon vrai maître en politique c'est Daouda Sow. Daouda demoon nañu ba nga xam ne sama nijaay la woon sama papa la woon lépp lu ñuy jàngal nit ci àddina ci politique jàngal na ma ko donc moi je suis un élève de Daouda Sow et je suis fier de Daouda Sow parce que Daouda Sow exemple la woon ci Sénégal. ku nekk mi ngi fàttaliku ne Daouda Sow nekk na fi président de l'Assemblée nationale xëy benn bés ñu wàcce ko mu dem toogi ci bancu Assemblée nationale nekk député simple. su session amee Daouda Sow mooy jiitu Assemblée nationale loolu ñu ko mën bariwul kooku bi ma xamee nekk ci politique ba léegi musuma gis mu def erreur politique boo xam ne dañ ko koy ŋàññi wala dañ ko koy xoolee. alors donc il a tenu d'une main de fer la coordination de Linguère l'union régionale de Louga. moo nekk mës a nekk toujours union régionale de Louga mais rawatina au niveau du bureau politique du parti socialiste rôle bi mu fa daan joué yàlla na ko yàlla yërëm bi mu fi jógee ba léegi gis na ne bàyyi na fi trou bu mag a mag a mag a mag. moo la jàngal mais tey lan nga mën a retenir ci leçon yi moo xam ne joxoon na la ko jamono jooju wala jàng ko ci wetam ba tey jii moo lay jariñ ci sa doxalin ci politique. Daouda Sow li ma gën a jàngal am na si lu ma retenir loo xam ne dama ko def presque comme livre de chevet mooy benn bés dama toog di waxtaan ak moom këram man moom ak yàlla rek mu ne ma Ali Koura dama lay wax ne la. politique bul dem toujours à l'extrême loo siy bëgg bu ko bëgg ba à l'extrême na nga ko bàyyil marge de manœuvre looy bañ aussi bul dem ba à l'extrême na nga ko bàyyil marge de manœuvre parce que nee na ma li nga bëgg bés dina ñëw nga bañ ko su fekkee ne bàyyi woon marge de manœuvre dootoo mën a dellu si pour bañ loolu li nga bañ aussi bés dina ñëw nga bëgg ko fekkee bàyyi woon marge de manœuvre doo ko mën a def ba ñëw pour bëgg ko donc il m'a dit d'éviter les extrêmes. Ça c'est le conseil que j'ai noté te duma ko fàtte mukk fu ma jël ak politique rek xëy na faroog nit wax ci moom lu ñaaw ëllëg nga faroog moom. exactement loolu la signifié donc les conseils de Daouda Sow sont d'actualité pour toujours
parce que politique duwul ne ku àndut ak yow rek nga def ko noonu. politique sa bañi tey mën nañoo nekk sa allié demain sa allié tey mën nañoo nekk sa adversaire u demain loolu la ma doon bëgg a wax donc en politique vraiment il faut que nga di si def attention bañ jaawale surtout nag politique nit ñun au Jolof ñu bañ a jaawale politique ak mbokk c'est différent mën nga bokk ak nit ndey ak baay mais du ngeen bokk gis-gis ci politique loolu day am mais bu ko def noonu bu ko def mu nekk problème de famille. arrivé na yow say waajur yi itam ñu far fee yow faru fa wala Ablaye Niang. xëy na nag ñàkkul am ñu ma doon féetalee Daouda Sow wala Ablaye Niang mais musuma am problème ak waa kër Ablaye Niang wala waa kër Daouda Sow man c'était dama leen daan wax ne man du ma jeune Daouda Sow du ma jeune Ablaye Niang du ma jeune Djibo Ka du ma jeune Abdou Diouf sax man jeune parti socialiste la ñun loolu la ñu Senghor jàngaloon bi nekkee directoire donc ñun mosuñoo nangoo nekk jeune ma Samba wala jeune ma Demba comme on le disait. mais naka nga def tey ba fàttali ñu xëy na ndax nga def ba nekk secrétaire général jeunesse socialiste ci département bu Linguère. waaw ni ma nekkee jeunesse socialiste ci département de Linguère dañu ñëw renouvellement comme li ma la wax léegi. sama nijaay Leyti Ndiaye présenté Daouda Sow ma jënd sama carte effectivement ñu dem wote def campagne ñu wote fal ma nekk jeunes yi na ma jiital ma. ndax boobu fekkoo fi ñoo xam ne ñu xëy na ñoo la gënoon a ñor ci parti wala ñoo la fi gënoon a yàgg. waaw dama amoon chance nag parce que bi may ñëw fekkoon naa fi ay ñoo xam ne ñoo ma jiitu woon mu doon sama maa ngi koy nuyu d'ailleurs en passant sama ay ñu grand yu mel ni ñoom Mor Cissé Seck ñooñu ñu ngi woon si parti bi ñoom ñoo ma njëkk si mouvement jeunesse socialiste yi mais jàng naa si ñoom te fekk na boobu sax man politique ma mais doon naa jàng si ñoom parce que seen kër laa yaroo ci laa màggee ñoom ñoo ma yar maa ngi nuyu Mor Cissé en passant donc man Mor Cissé je peux dire que moom laa remplacé au niveau du département. mais ndax kon burle wu état bi foofu duñu wax ne da nga burle échelon yi peut-être am na foo xam ne fii xëy na ba nga defee politique yàggul nga ñëw ci parti socialiste xëy na nga am ndimbalal sax docteur Daouda Sow rek ban fan la secrétaire général wala. waaw non brûle ma étape parce que d'abord j'ai milité au comité maa ngi nekkoon comité Thily Nord 1 man maa jiite woon comité bi ensuite section Thily ci laa bokkoon sama fa laa habilité woon si jeunes yi man ak ay ñoom jam jonn ay ñu bare fa woon ay jeunes yoo xam ne maa ngi ñoom a bokkoon foofu ñooñu ñëpp jox ma seen confiance na ma yow wóolu nañ la si parce que avant ça dans le mouvement associatif j'étais connu dans le mouvement associatif aussi peut-être que loolu moo gën a facilité même sama dugg si politique et puis ma am si tour parce que suñu la xamee si mouvement associatif yooyu pour nga jiite ay mouvement politique aussi day xaw a yomb parce que il suffit que ñu woteel la wala nga attirer les jeunes ñoo fekk si la si parti bi nga nekk yooyu aussi mën na yombal sa élection mais dama lay wax na la ñun légitimité lañ amoon parce que ñun bokkul ak comme ce qui se passe actuellement ñun dañu daan élire à la base ñuy monter ba si kaw man kenn pousse ma li olof yi wax da ngay xuus jàll parce que soo nekkul responsable de comité nekkoo responsable de section te man j'ai sillonné le département de Linguère à l'époque avec Daouda Sow fu mu jëm ma ànd ak ñoom donc j'étais un peu connu partout dans le département c'est pourquoi sama élection au niveau du département c'était pas très difficile. d'accord mais Ali Koura Diop ndax tey duñ ne xëy na démocratie ci biir parti socialiste ñàkk na ko jamono ji nga xam ne ñu ngi doon wax congrès sans débat bu xaw ma ndax yow da nga koy tuddee congrès sans débat ba tey parce que am na ñu koy tuddee noonu ndax yow loolu nga ànd te la xewoon jamono jooju wala. bon congrès sans débat ñi koy wax moom je leur laisse la responsabilité mais en tout cas congrès bi fekkee naa ko mais li wóor ba mu wóor mooy congrès boobu moom xam naa ne daal du congrès boo xam ne fàttali bu ma neex la parce que je pense bien que ñoom Djibo Ka ci la ñu génnee parti bi alors que ku xam Djibo Ka xam ne man amoon naa ak moom ay relations fraternelles te ba léegi man mooy mag laa ko def moom rakk la ma def parce que ñi ma jàngal politique aussi ci la bokk il m'a encadré wax naa la ko au niveau du directoire national jour bu ñuy congrès bi am ak moom ñi ngi toog ci salle bi maa ngi fàttaliku jour boobu sama journal la nangu sax di lire bi ma ñëwee mu ne ma mu laaj ma mais lu xew ma ne ko man xaw ma lu xew parce que moom il avait senti que ne am na lu xew. ma ne ko salle bi ngeen toogoon. waaw si biir salle bi ñu toogoon ma jox ko sama journal muy lire ñu toog di waxtaan nii si kaw fi waa bureau politique di toog foofu laa toog ak moom ñuy waxtaan mais man xamoon naa ne am na lu xew parce que bi ma ñëwee si salle bi ni ma gis nit ñi di def ak yooyu ak ñi doon supporter Djibo ni leen def si biir salle bi laa xam ne am na lu ñu doon préparé mais nag Djibo di nit ku digne nit ku am fayda. nit ku koo xam ne am na fulla c'est un bon jolof-jolof comme li ma leen wax léegi mu jàpp faydaam jàpp dignitéem jàpp faydaam toog ci salle bi. mais bi ngeen lu xew ndax kon bi ngeen ñëwee rek ni mbir yi doon doxee sentir ngeen ne dana am lu xew. waaw sentir nañ na dañu am lu xew parce que am na ay jeunes yu jógee dans d'autres régions je me rappelle bien am na benn jeune bu ñëw dañu waxoon sax dañ ko drogué parce que dafa ci salle bi la toog di yooxu Djibo donc
après daal. yuuxuy lan yuuxuy pour. di ko afale di ànd di wane na moog Djibo ànd. alors bi mu ñëwee bu di yooxu sans arrêt noppiwul di yooxu di wax ñi organiser woon congrès bi ñu jàpp xale bi génne ko ça je le raconte parce que maa ngi fi la ma fekk. alors bi ñu ko génnee d'ailleurs xaw nañ ko faa sonal parce que dóor nañ ko pour génne ko salle bi ndax dañ ko drogué alors que kenn drogué ko woon yàlla xam ne kenn drogué ko woon supporteru Djibo Ka la woon di yooxu Djibo. après ñeneen ñu du moom ñu fa nekkoon tamit. am na ñeneen ñu fa nekkoon aussi di supporter Djibo ñeneen ñi di supporter Tanor et cetera et cetera. donc ñu doon supporter Djibo parce que Djibo kon dafa bëggoon nekk secrétaire général bi wala lan la woon. non Djibo bëgguloon nekk secrétaire général parce que boobu jëmul woon si loolu sax waxuñ woon waxu secrétaire général mais ku nekk xam na ne Djibo Ka parti socialiste moo ko yar. ci la judd ci la naan lan moo tax jamono jooju ñu naan Tanor Djibo ci salle ba. parce que nit ñi xalaatoon nañ ne premier secrétaire bi Abdou Diouf jëloon jox ko Tanor Djibo moo si gënoon yeey c'était le fils légitime du parti socialiste. yow loo jàppoon jamono ji yow. man jamono jooju jeunesse socialiste laa nekkoon mais su fekkee dañuy waxal dëgg yàlla rek Djibo Ka moo jiitu Tanor lu yàgg lu ëpp moo ko gën a xam lan moo doon politique si booba jamono moo nekkoon aussi moo ko gënoon nekk responsable parce que Tanor venait c'était un novice politique bi ngi tàmbali woon di ñëw mais ñun amul woon fu ñuy parparloo fu ñu dul parparloo mais li waroon ba wóor mooy su fekkoon am na dañuy jàpp rek un héritier légitime dans le parti socialiste Djibo Ka la woon moo doon taw si kër gi comme on peut le dire. moom léegi lan moo nekkoon comportement ba mbir yi xuloo bi amee. comportement bu digne wax dëgg yàlla damay wax rek te yàlla tax sama bàmmeel maa koy fees. dañ ko patamee génne ko salle bi wala. xale bi dañ ko patamee génne ko mu naqari Djibo sax ba mu réagir jóg na leen su fekkee lii mooy démocratie vraiment jaaxle naa loolu sax Djibo wax na ko keroog mu wóor ma ne ma keroog xolam jeex na si ni def xale bi. mu ngi may dégg li may wax xëy na ma ngi koy fàttaliku wala ña fa nekkoon ñu ngi koy fàttaliku alors de telle sorte que affaire parti socialiste am na ay jaar-jaar yoo xam ne. man mémoire bi nga xam ne bi Abdou Diouf bind na ko du ñàkk ne jàngat nga ci yenn ci pages yi am na loo xam ne wax na ko ci histoire boobu. oui mais histoire boobu je peux dire que peut-être mémoire bi effectivement lire naa ko waaye insisté wul trop si jaar-jaar boobu. insisté wu si trop waxu si lu bari mais ñun fekkee nañu ko jarul ñuy dem si mémoire u kenn sunu mémoire am mi ngi gardé ba loolu ba léegi. on n'est pas encore des séniles mais li wóor ba wóor mooy loolu ma la wax moom Djibo Ka ak may dégg ñeneen nag may dégg ñu nekkoon ci salle bi loolu am na. Djibo par exemple comme ni mu jàppee ba maire ba génn ci parti bi ñu tuddee congrès sans débat yow boobaa lan moo ci nekkoon taxawaay. ndax waxtaan nga ak moom. man d'accorduma woon ci mu génn parti bi. je fais partie des premiers yu ko wax na ko grand bul génn parti bi. wax naa ko ma ngi may dégg mën na seere li may wax ma ne ko man bëgguma nga génn parti socialiste parce que kenn du génn sa kër baay. alors bon. mais contexte bi ni mu demee woon Djibo est sorti du parti avec ces gens ñi mu àndaloon ñi ko doon supporter mais comme li ma la waxoon léegi ci njëlbeen bi ñun duñu jeune Djibo Ka duñu jeune Mademba duñu jeune Massamba nous sommes des jeunes du parti ci loolu lañu jàppoon moo tax bi Djibo demee créé ji URD woo nañu man a Khalifa Sall mais conseil bi mu ñu njëkk a jox mooy bu leen dem fenn yéen parce que xamoon na suñu taxawaay jun dans le parti mën nañu yéen Khalifa Sall waayam la woon ci parti. waaw ñun Djibo moo ñu yar ba nag Khalifa Sall ba léegi su gisee Djibo patron la koy wooyee ñun ñëpp patron lañ koy wooyee parce que moo ñu yaroon. mais daf ne ko bul dem fenn rester dans le parti socialiste. mais lui il est parti Djibo moom dem yóbbaale ñi muy yóbbaale dem créer ji parti bi ñuy wax URD alors mais ñun toppuñu ko ñun ñu des ci parti socialiste parce que dañ doon dëggal ne duñu jeune Massamba duñu jeune Mademba. nous sommes des jeunes du parti socialiste te loolu la ñu dëggal moom la doon wane foofu. mais docteur Daouda Sow jamono jooju tamit lan la ci wax ci diggante bi. naqari woon na ko su ma waxee ne naqari wu ko waxuma dëgg parce que su doon sagoom Djibo du génn parti socialiste def na tout pour que Djibo du génn mais Djibo moom moo amoon dernier mot moo jël décision génn dem créer ji URD def ko nag ak fulla ak fayda. mais Daouda Sow affaire bi naqari woon na ko métti woon na ko parce que bëgguloon Djibo génn parti socialiste. moo ko toog di ko waxtaanee. personnellement wax na ma ne bëgguma woon Djibo dem Daouda Sow yàllaa ngi téye làmmiñam bàyyi sama bos mais seereel na ma ne ma bëgguloon Djibo génn parti socialiste te je sais que bi Djibo génnee parti socialiste si li ma wóor def na tout pour que Djibo dellu si parti bi mais munu si woon dara déjà passé woon na. ensuite xam nga aussi xolu mbokk day jóg Daouda najaay la si Djibo donc su waxee na la loolu naqaree ko woon waxuma dëgg. mais ndax solution la génnam booba nga yaakaar ne jamono jooju solution la wala. waaw solution la woon pour moom. effectivement parce que si jamono yooyu suñu parti reconnaître toll lu ñu wax courant si biir mais su fekkoon ne tey jii la fii ñu toll nii nga xam ne depuis 2007 on a introduit l'existence des courants dans le parti socialiste war na mën a Djibo Ka du génn parti bi dana toog si parti bi xeex comme ni nga koy defee actuellement ñun mais malheureusement boobu temps reconnaître un courant si biir parti socialiste
mu dem yoonam. mais dem googu mu dem tey xëy na moo affaiblir moo gën a néewal doole parti bi ci département bu Linguère parce que gis nañu 2000 bi mu beroo daanaka député yi mu am 98 dafa bëri lool ndax du wane ne bon Djibo askan wi dañ doon wane ne waa parti social dañ ko tooñ. waaw effectivement du waa Jolof rek mais xam nga sénégalais par excellence bëggul injustice moo tax bi Djibo génnee parti bi dem mënutoon sax présenté wu avec son parti mais am na ku ko abaloon récépissé mu présenté wu mais gis nga ñaata député la am 12 je crois si je me rappelle bien 11 ou 12 députés. il avait presque un groupe parlementaire alors loolu moo lay wan ne sénégalais yi bëggul injustice ñu sotle ko woteel ko mu am député yi mu am. loolu moom solution la woon pour moom pour wane na la effectivement Djibo c'était pas n'importe qui. C'était un grand militant du Parti socialiste un grand responsable du Parti socialiste te ku nekk xam ne Djibo taxawaay bi mu amoon ci Parti socialiste donc bi mu demee effectivement ça a créé un grand trou ça il faut le dire il faut le reconnaître socialiste yu bari bëggun woon Djibo génn Parti socialiste mais comme moom moo amee dernier mot moom rek moo mënoon na jël décision mu jël décision boobu ak ay xaritam ak ñi mu àndal dem créé ji parti am et loolu moo ñu dal aussi bi Moustapha Niasse génnee parti bi kàngam la woon ci parti bi bu mu demee aussi Parti socialiste gën na soo xoolee ñi ngi doon jëm boobu progressivement ne parti bi day daanu ji parce que ku ñàkk kàngam bu mel ni Djibo Ka kàngam bu mel ni Moustapha Niasse ci Parti socialiste vraiment day doy waar quoi. maintenant la faute à qui à Tanor Abdou Diouf wala Léopold Sédar Senghor xëy na moo préparé wu ndoonu parti bi. La faute à qui je ne prendrai pas la responsabilité de jeter l'anathème sur n'importe qui du ma wax lu ma xamul mais daal li wóor ba wóor mooy parti bi Senghor demee bàyyee ko Abdou Diouf bàyyee ko Ousmane Tanor Dieng gestion parti bi commencé na di am ay failles loolu moom lu leer la dañ koy wax waxuñ ko pour ŋaññi ma Samba wala ma Demba mais li wóor ba wóor li ñu constaté la ñuy wax parce que bi Senghor nekkee ci parti bi dëgëroon na am na doole bi Abdou Diouf ñëwee aussi digne continuateur continué na di doxal parti bi ba jamono bi muy jël parti bi teg ko ci loxo Ousmane Tanor Dieng bi ñu commencé am problème daal mooy bi kàngam yooyu commencé di génn parti bi di dem ku mel ni Djibo ku mel ni Moustapha Niasse ci la ñu commencé di am ay problème ba bi ñuy egsi en 98 def élection 2000 yi parti bi commencé am ay problème suñ biir ba far ñàkk nguur gi. d'accord mais ndax problème tamit gën a am ci département bu Linguère gannaaw ba docteur Daouda Sow moom itam jëlee longe jox ko Cheikh Sidi Ndiaye. non docteur Daouda Sow bi mu génnee àddina effectivement ci la renouvellement bi ñu def après parce que avant muy génn àddina renouvellement bi ñu mujj a def ak moom dañ ko jiitalaat mu nekk secrétaire général de la coordination. Cheikh Sidi Ndiaye nekk premier adjoint man mi ma nekk deuxième adjoint de la coordination alors bi Daouda Sow génnee àddina bi muy génn àddina man ak Cheikh Ndiaye ñun ñëpp ay diplomate lañ fekk na boobu ñu ngi à l'étranger foofu sax maa ngi fi waxaale sama mbokk yi nga xam ne dégg naa benn waay bu wax ne ñun 2000 bi ñu daanoo dañu daw dem bitim réew mais kooku dama defe ne sax vraiment dafa xamul li muy wax parce que dafa fàtte ne ñun ay fonctionnaire lañu suñu yebal dañuy dem dañu affecté woon man ak Cheikh Sidi Ndiaye même année la ñu affecté en 2008 Cheikh dem Séoul man ma jëm Stockholm en Suède donc loolu moo ñu génne réew mi mais ñun lu kuy daw du ñu niru wala bi muy wax dañoo daw boog mu wax ñëpp dañoo daw waaye daf ne Ali Koura dafa dawoon génn réew mi dégg naa mais baal naa ko parce que xam naa ne dafa xamul ndax dégg naa ko muy def amalgame yu bari ci mouvement des jeunes socialistes loolu c'est très dangereux. kan la. non du ma tudd tur man. Bounama Sall. du ma def débat personnalisé mais en tout cas. Bounama Sall xëy na. ki may wax su déggee li may wax dina xam boppam. mais xëy na secrétaire général naa ko sama rakk la. wax ko li ma koy wax yedd ko conseiller ko naa ko soo bëggee dem ci kanam sooy defati débat bul di tudd ay tur. ñun yarewuñ ñu loolu te duñ ko def duñ tudd turuma Samba wala turuma Demba moo def lii mais daal débat politique soo koy def da ngay wax lu jëriñ nit ñi te bañ a wax li lay jëriñ yow loolu mooy wax ji. mais man effectivement loolu mu wax tamit nag Ali Koura Diop xëy na ñu bëri dañ ci bay xel ba nga nekkee secrétaire général jeunesse socialiste bi affaire bi daanu ñu ne xëy na sax dañ la lijjantil billet ba nga dem loolu xëy na ñoom loolu lañ jàpp xëy na moom li mu rappelé également askanu bëri ñu ci bay xel. waaw mais loolu ma ne la ñàkk a xam la rek ma ne ñi koy wax loolu ñàkk a xam rek waaye man amul benn événement politique. je dis bien benn événement politique boo xam ne parti bi convoqué wu ma dagg bee ñëw Sénégal joué fi rôle bi ma ñi nekk Linguère ñu ngi may dégg amul benn campagne bu Daouda Sow def dans le département de Linguère muy campagne nationale wala locale te ñëwuma jàppale ko ba mu jeex te duma laaj benn ndomba tànk ba mu jeex ma dem def ci sama alal nag sama doole dem ñibbi man nag fonctionnaire laa woon ci loolu laa doon amee lu may dundalee sama njaboot
donc mënuma ko bañ su ma ko bañee ñu dàq ma fan laa jëm donc mais man musuma daw musuma génn réew mi te 2000 bi muy am man maa ngi fi te ñooñu di wax gisuma leen woon bi 2000 passé aussi ñi jëloon ñi reconstituer encore affaire parti bi Serigne Mbaye Thiam ak may dégg ma tudd turam ngeen baal ma moo doon présider débat yooyu te boobu temps 8 personnes lan woon si 8 personnes yooyu woon ci la bokkoon. je pense que ay ku mel ni Terra Sarr mën na seere loolu ku mel ni Nafissatou Samb ma ngi may dégg mën na seere loolu dañ daan ñëw chaque 6 heures ñu retrouver maison du parti ñun ak Serigne Mbaye Thiam muy présider réunion bi ñuy analyser lan mooy défaitu parti socialiste. loolu def nañu ko je pense que mi ngi may dégg xam nga sooy wax si rajo da ngay wax loo xam ne ki ko dégg dana xam li ngay wax lan la kon man suñuy wax ne dañu dawoon defe naa ne ñi koy wax dañu xamul wala dañu juum damay jàpp rek ne sax na dañu juum parce que man niruuma kuy daw. dañoo xamul histoire wala histoire bi moo leen fekk. waaw mais c'est vrai parce que ça c'est des novices politiques quand même par rapport ak ñun c'est des novices politiques ñooñu bu ñu diggee si politique yàggul c'est après 2000 qui sont venus dans le parti socialiste donc suñuy wax parce que dégg naa même ñuy wax Khalifa Sall dafa remplacer xaw ma secrétaire général kii bi dafa dee xaw ma dafa lan mu remplacer mais dañu xamul nu Khalifa Sall ñooy nekk secrétaire général loolu mooy problème bi. ma nekkoon adjoint le secrétaire général à l'époque Mamadou Siré Diallo si rajo laay wax ma ngi may dégg il est de Richard Toll Ndobo Diallo lañ koy wax plus précisément Ndobo Diallo dafa âgé woon bi mu âgé Abdou Diouf gis na dafa âgé mu ne nañ ko dindi fekk na boobu sax élire nañ ko député. alors bi ñu ko destitué si mouvement jeunesse socialiste bi bañee ko député gi ci la Khalifa Sall qui était son premier adjoint ñëw continuer mouvement bi amee ko. noonu la demee mais Khalifa Sall coup d'état wul kenn deful lenn noonu la affaire bi demee bi ñu dellu see renouvellement à l'unanimité les gens ont élu Khalifa Sall successivement ils l'ont toujours élu secrétaire général. moom Bounama Sall mooy secrétaire général jeunesse socialiste yi ci diwaan bu Daara it ndax gis nga ne taxawaay bu am solo la mi ngi massifié wala. man de wax dëgg yàlla mënuma wax lu bari si loolu. parce que nekkatuma ci mouvement des jeunes mais gis naa daal jeunesse socialiste yi nekk ci département bi di ko ŋàññi jeunesse socialiste yi nekk ci au niveau régional di ko ŋàññi jeunesse socialiste yi nekk au niveau national di ko ŋàññi man nag sama rakk la jàmm laa seq ak moom te mënumaa seq ak moom yeneen wax lu mooy loolu dama koy conseiller rek mu def tout en tant que responsable mu am benn dépassement bañ di féetale boppam fenn comme ni mu koy defee di fes di def ay débat personnalisé loolu laa ko bindoon naa ko benn note ci loolu waaye lam ma tontu laa xam ne daal jàppewu ma comme magam parce que man dama ko doon digal na ko soo bëggee dem fu sori par expérience bi ma am na nga def de sorte que ñu bañ la utiliser pour ngay jouer ay sale besogne yow mu responsable national nga taxawaayu responsable national. mais lu mu la ci tontu ci loolu. waaw li ma si tontu nag moom doy na waar quoi parce que daanaka daal daf ma xaw a janni daal na ma so yoon nekkul si li may def et cetera mais nag loolu baal naa ko parce que xëy na noonu la xelam toll vraiment du ma ko jàppee sama rakk la loolu laa jàpp si moom te loolu laay mës a jàpp si moom. d'accord mais xëy na moom bu ko neexee gan ñu ne Bounama Sall pro Tanor mais yow tey ku ne gis na ne tey gan Ali Koura Diop tey ñun ñëpp dañu lay dàkkantelee Khalifa Sall mais d'abord xëy na balaa ñu ñëw ci Khalifa Sall bi seen histoire fan la jaar parce que ku ne jàpp na Ali Koura Diop ak Khalifa Sall xëy na histoire bu yàgg mu leen boole sax xëy na sax mën na ñàkk nekk politique ah. politique la sax nag Khalifa Sall si politique la ñu xamante en 79 au directoire national nous étions les plus jeunes maak moom bi ñu nekk directoire. pour la petite histoire d'ailleurs avant ñuy xaritoo maa Khalifa Sall dañu jàppante bay bëgg a xeex Djibo Ka moo ñu dugal bureau jubal lañu jour boobu ci Rufisque boobu temps Djibo mi ngi nekk ministre de la communication. lu leen boole woon boobu. boobu li ñu boole woon c'est simple dañu ñëw pour renouveler ñu jël secrétaire général Khalifa Sall. ñu bëgg a jëlaat encore la fille de Dakar def ko encore mu nekk présidente nationale ma jóg taxaw na leen mais yéen xanaa Dakar rek mooy Sénégal ci boobu jamono. man fu ma dëgg fekk ma wax ko alors ci loolu lañ jàppante woon ma ne leen su fekkee Khalifa moo jiite les jeunes présidente nationale bi na nekk beneen région mais du nekk Dakar loolu moo ñu boole woon bi ñu jibalo boole dugal bureau am jubale ñu ma ak moom 79 ba léegi tàqalee ko wuñu yàlla def na sax dem nañu ba nga xam ne politique moo ñu boole woon mais léegi def naa li ñu boole ëpp na politique. parce que moom tuddee na ma doom man tuddeewu ma ko doom moom moo ma tuddee doom comme li muy wax fu nu waxee mu def précision boobu moom moo ma tuddee doom bi ma tuddee tey mi ngi en 4e année à l'université moo ko sama doom bu góor ñoo ànd mais loolu la yàlla dogal suñu xarit di wéy ba heure bi léegi defe naa ne du ay xarit ay doomi ndey lan maag moom. xëy na bu daa jógee Sénégal dem bitim réew sax day ñëw dalal la. waaw loolu moom fu ma mës a nekk si àddina bi fekk na ma fa quand même fu ma mës a dem fu ma mës a affecté
Khalifa Sall fekk na ma fa quand même loolu dëgg la. alors mais Khalifa Sall tey taxawaay bi nga xam ne am na ko ci parti socialiste jafe-jafe yi léegi dem ba naan pro Tanor pro Khalifa Sall ndax yow itam mën nañu wax ne pro Khalifa nga. man duma pro Khalifa man je suis un socialiste pur et dur pro Khalifa amul Khalifa n'a pas créé de courant Khalifa n'est pas un rebelle. du nit koo xam ne dafa bari yoonu boppam pour kii non nit ñi il faut que mu leer seen bopp li ñu boole. Au niveau du parti socialiste crise boobu du crise u idéologie du crise u projet de société du crise u nit maanaam da nga contre diw du loolu lépp du si dara li ñu boole mooy orientation bi ak stratégie bi parti bi jël loolu moo ñu boole. ñoom ñu ne Benno Bokk Yaakaar ñoo àndoon fal le président de la République en 2012 bi ñu ñëwee depuis 2012 Khalifa wax na leen affaire bi na yem fii te ñu continuer liggéey. mais bu ñu nangu di nekk ci ay coalition boo xam ne du ñu xam fu mu jëmee depuis 2012 ba nga koy wax kenn dégluwu ko mais bi ñu ñëwee nag ba ci référendum bi ci la affaire bi éclaté parce que référendum bi à peine président di terminer discours am Ousmane Tanor Dieng yëg na au créneau pour wax position parti socialiste sans mu dissocier kenn alors que loolu musul xew parti socialiste depuis Senghor looy wax da nga koy indi comité central mooy organe bii jël décision yi. mais moom mënul jël décision engagé parti bi bureau politique mënu ko secrétariat exécutif mënu ko donc loolu moo ñu boole ak ñoom moom mu war a arbitrer su déjà jëlee position mais dootu mën a arbitrer. lu jëm ci Bamba Fall teg nañ ko loxo mais ndax taxawaay boobu Tanor Dieng amoon ci référendum moo tax yéen itam ngeen fipp wote non dem ba Linguère def campagne wala lan. taxawaay boobu taxul. taxawaay bi tax ñu wote non c'est vrai que Tanor li mu def ne ñun dañuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar. d'accorduñ si woon ni mu ko jëlee décision bi ni mu ko jëlee d'accorduñ si woon parce que dafa waroon a woote bureau politique ñu dem comité central nit ñi décider defuñ loolu mais li tax ñu gën a wote non mooy non principe la parce que maa ngi rappeler na référendum consultation la du wote nit pour élire nit wala pour nangam consultation la question bu ñuy poser nit ñi la pour ku nekk joxe si sa xalaat tontu si donc foofu parloo amu fa mais bi ñu ñëwee ñu gis question yi 15 points yi ñu posé par principe si combat principe bi ñu doon mëne waxeetu président déjà ñun moo ñu gën a poussé pour ñu dem wote non parce que ku nekk xam ne illay référendum bi moo doon les 5 ans mais 5 ans yi Macky Sall wax na ne moom wax na maa doon waxoon 5 ans mais 7 ans laay def loolu moo ñu poussé pour ñu dem wote ju non ak yeneen points yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir yoo xam ne aussi d'accord ci woon mais principalement waxet boobu mu def ci 5 ans yi moo doon raison principale bi tax ñu dem wote ji non mais du loolu contre Ousmane Tanor Dieng wala contre Macky Sall wala contre Massamba. lu tax amoo ci ndam ca non boobu nga doon woo askanu Linguère pour ñu wote ko. awma ci ndam man xam nga man ma am ndam ak ma ñàkk am ndam laa yemale c'est-à-dire que li ma bëggoon daal mooy nit ñi nga xam ne mënoon naa leen convaincre yàlla nañ doon ñaari nit wala juróomi nit wote nañ non te nag. non bi su ñu koy xool ak wuy bi je pense que wuy bi jib na lu yàgg waaye gars yi mënuñ woon sax bàkku parce que fi nga ko tegoon amul te nag am na lu nekkoon sax ci biir donc man loolu satisfaction bu rëy laa ci am awma ci benn kersa parce que kuy bëre yow yaay daanu ñun bëre wuñ woon sax bay daanu mais wax amoon nañ daal sañ-sañu wax ne non la ñuy wote ak ku topp ci ñun donc ñun ñi nga xam ne def nañ campagne wote nañ non moo doon solo si li si des amul ndam il y a ni vaincu ni vainqueur. D'accord mais Ali Koura Diop dégg naa sa benn naataango keroog sax Idrissa Diallo maire bu Dalifort muy xëy na jàpp ne bu fekkee am na ku ñu war a génne ci parti social Ousmane Tanor Dieng la war a doon ndax yaakaar nga ne taxawaay bi Khalifa Sall am ñu ne dañ ko war a génne ci parti bi wala da nga yaakaar ne doxalin bi muy doxalin moom la ñun ñi comprendre wala lan mooy problème bi. mais ñiy wax ne dañuy génne Khalifa soo leen xoolee ñi koy wax. yow mosu koo dégg Ousmane Tanor Dieng ngang loolu xam nga am na ñenn ñuy wax ñooñu nag biñ ñëwee parti socialiste c'est après 2000 après 2005 ou 2008 sax la ñu ñëw parti socialiste et soo koy xool du ay nit ñoo xam ne dañoo am ay base politique yu wóor. Cheikh Seck bokk na ci maire bu Ndindi. waaw Cheikh Seck xam nga ñun ñoo ko dalal au niveau des mouvements des jeunes mais nit ku nekk dafa da nga koy wax rek li nga xam ne mooy jikkoom Cheikh Seck xëy na dafa am lu ko naqari loo xam ne nit ñu xamuñu ko digganteem ak Khalifa Sall. peut-être mën naa ko leeral parce que nit ki mën nga ko bañ mais na nga ko waxal jikkoom Cheikh Seck bi muy ñëw Vieux Socé Niang bu Diourbel di ñu koy indil yal na yàlla yokk leeram Vieux Socé Niang maa ngi koy fàttaliku ni tey ñoo ko gàttandu bureau national ñoo ko dugal ci bureau national donc Cheikh Seck ñun ñoo ko encadré bi ñëw jeunesse socialiste kooku waroon na su dul loolu rek sax waroon nañoo sant ndax loolu mais li muy wax Khalifa Sall meru boppam xëy na am na lu mu bëggoon mënu ko am ci Khalifa Sall xëy na loolu la ko meree ba léegi parce que bi Khalifa Sall nekkee maire en 2009
moom bëggoon na bokk ci cabinet Khalifa Sall. mu wax ne lii laa bëgg ñu ne ko loolu mënoo ko amee parce que Khalifa Sall du jox finance koo xam ne day def politique da koy jox ñi nga xam ne dañoo jàng finance def finance muy seen métier loolu la tontu ñëpp. ñi ko bëggoon tam kii leen moo leen pour mu dénk leen finance moo leen du ma ko def ay ñi nga xam ne loolu lañ jàng xam ko ñooñu laa koy dénk du ma ko dénk politicien xëy na loolu la ko meree loolu laa jàpp man ne moom la ko meree. parce que man dégg naan day wax ne Khalifa Sall mettre ma ci dispositif am bi mais dispositif bi Khalifa Sall amul benn dispositif ku bëgg a ànd ak moom da ngay ñëw ànd ak moom mais amul benn dispositif bu mu mettre en place. d'accord ndax xëy na kooku problème personnel la am ak Khalifa Sall. mais du problème politique. ndax Khalifa Sall tey jii da nga jàpp ne war na mën a ber daaraam wala fan lay xeexee ci biir parti bi. ber daaraam moom su fekkee ne pour da ngay wax ne pour ñu génn parti bi dem defi beneen parti wala comme ni ko ñoom Djibo defoon. wala mu def courant. ñun du ñu génn suñu kër bàyyi. kon naka lay waajalee élection yi kon courant moom su jotee ñu def ko parce que c'est admis dans le parti socialiste depuis 2007 introduire nañ données boobu si statut ak règlement parti bi. alors législative mi ngi ñëw présidentielle mi ngi ñëw léegi bu boobaa moom nan lay def parce que même Ousmane Tanor Dieng maa ngi koy dégg ci benn journal mu naan bés bu ñu créé li nga xam ne moom mooy wala fésal seen liste boobaa nag danañ xam ne génn nañ leen ci parti bi. waaw loolu eggagun fa te ñoom dañ ñu génne parti bi mais dañ ñu génne parti bi kay génn nañ leen parti bi rek gën a yomb ñoom xam nañ nu ñuy def pour génne ñu parti bi nañ ko def mais puisque dañuy wax rek te mënuñ ñoo génne parti bi parce que xam nañ ne ñoom mënuñ ñoo génne parti bi ndax parti bi dafa am statut am règlement intérieur li ñu bind seen statut bi ak règlement intérieur bi nañ ko lire ngir yàlla wala suñ ko xamul ñu laajte ko ñu wax leen ko. d'accord parce que ma wax nag ne règlement yooyu règlement intérieur bi ak statut parti bi bañ koy bind ñu ko doon bind Khalifa Sall ma ngi si donc ñun on sait de quoi il s'agit xam nañ lan la génn naa la parti bi moo gën a yomb danañ la génne parti bi donc ñoom lu tax mënul ñoo génne parti bi xanaa di wax mais ñooñu bërki dem bu leen fi ñëw ñooñu ñëpp ay copte lan Ousmane Tanor Dieng moo leen copte bureau politique dafa jël ay nitam def leen ci bureau bi def leen ci appareil bi dafa ne moom mooy contrôler parti bi mais nan dem ci base bi ci militants yi ñun ñu ngi ci àll bi militants yi li ñuy wax mooy bokkuñu Benno Bokk Yaakaar parti socialiste du bootu te du mës a bootu loolu la ñuy militant de base yi di wax. mais 138 coordination yi nag. non li ñu wax ci 138 coordination yi amul sens ma lay jox rek exemple coordination yi seen CA yi ñu woote du ay CA dañ ko définir ci statut bi dana la 50% mooy structure adulte yi maanaam coordination yi adulte yi 50% ñu wax la ne la 30% c'est le mouvement national des femmes 20% c'est le mouvement national des jeunes dont un quart de la jeunesse féminine wax ma benn CA ñoom nañ génne benn CA boo xam ne régulièrement composé réunir na amul dañuy dem ci ay marché luuma dem ci ay place publique di organiser ay CA di organiser mel ni meeting nit ñi ñëw loo xam sax kan moo duñ def sax rappelu listu CA dañuy ñëw rek toog nit ñi ñëw ma Samba wax ma Demba wax ay leur questionnaire ñu ne am nañ CA mais ku ñuy nax seen bopp la ñuy nax. ndax du règlement intérieur bu tar moo tax fi ñu toll nii la xewoon 5 mars ci maison parti social yi ñu tey ci Bamba Fall bëgg ci wax ne ñi nga xam ne xëy na indi nañ fa ay pëccëxoo yoon daal seen kaw. mais règlement de compte simplement la. parce que man dama rus parce que su fekkee ne dañ la bàyyee puso mu réer kooku musiba la alors que le flambeau du parti socialiste Ousmane Tanor Dieng lañ ko jox moo ko amee mais li xew 5 mars maa nga fa woon maa ngi wax ne. li may wax yàlla moo ma tiim sama bàmmeel lay fees paaka amu fa woon jaasi amu fa woon fetal amu fa woon ay mbuusi ndox moo fa amoon ak xëpp suuf loo xam ne ñaawlu nañ ko Khalifa Sall moo ko njëkk a ñaawlu mais mbuusu ndox sëriñ bi ak suuf lan la ñuy defee chef d'accusation dañ doon bëgg a rey nit te loolu lañ def chef d'accusation yi tentative d'assassinat bande de malfaiteurs association de bande de malfaiteurs saccage de biens d'autrui mooy lan maison du parti c'est un siège d'un parti politique Bamba Fall mii ñu tëj miiru maison du parti bi mu daanoo ba ku nekk fu la neex jaar Bamba Fall moo génne ci poche am xaalis tabax ko kooku dana yàqal maison du parti socialiste Bamba Fall Birane Kane Ndiaye doomu Amadou Racine Ndiaye suñ ko waxee rek icône la ci parti socialiste ñooñu la Ousmane Tanor Dieng jàpp ñu tëj leen ñoom ñoo def chef d'accusation dañu porter plainte contre X mais loolu amul dañu porter plainte contre Bamba Fall et compagnie ñu ne ay nervi lañu nervi yoo xam ne suba su nekk nga yónni police mu dem jëli leen seen kër xam seen adresse c'est tous des jeunes socialistes parce que Ousmane la fa xew nañu waxante dëgg moom moo ko def su waxuloon li mu wax ci télévision bi jël engagement engagé parti bi loolu moo indi les jeunes ñu excédé au niveau de la maison du parti ce jour-là indi histoire ne réunion di fi am loolu la ñu wax réunion di fi am dugg ci biir c'est vrai ils ont forcé ñu dugg ci biir ne réunion di fi am mais reyuñu kenn xaañuwu fa kenn pourtant gis nañ ay siège u parti yoo xam ne doon na fa nit brique deret ji wal
gis nañ ko fii si télévision bi am na fii si teeru bi secrétaire général boo xam ne dafa ñëw la fa xew xam ngeen ko est-ce que tax na ñu yóbbu leen police est-ce que tax na ñu dugal police seen affaire pourquoi ñoom ñu jël xale yi tey bëgg leen a embastiller comme ça bëgg leen emprisonner parce que tout simplement c'est un règlement de compte. d'accord laata ñuy génn ci parti socialiste ndax juróom minute jàpp juróom benn minute moo ñu dese mais lu tax Linguère parti socialiste ba yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk renouvelé wuñ ko. renouvelé wuñ ko parce que tout simplement man bi may ñëw d'abord di jóge bitim rek fekk naa ñuy renouveler ba pare presque bi ma ñëwee ña fa nekk dama leen dem seetli leen. ñi nga xam ne ñoo fa nekk responsable man nag du ma tudd ay tur man fa nekkuma di tudd ay tur si ay émission ñoom Baxaw Seck ak ñoom la ñoom Cheikh waaw ñoom Baxaw Seck ña ngi fay taxawaayu socialiste bu wóor a wóor Baxaw Seck Thierno Diop ñoom Ndeye Soxna Bey ñooñ ñi ngi liggéey si terrain bi mais dama ne la ña fa nekk ñeneen ñoo xam ne xëy na ndombal tànk moo leen soxal ñoom ñoo fa toog di indi ay mbiccoo mbaalo te man loolu soxal ma xam nga lu ma soxal. Linguère commune ou département. Linguère commune surtout. Linguère commune la section n'est pas renouvelée comme on le dit mais li wóor ba wóor mooy bi ñu ñëwee daal seeti nañ ñin war a seeti pour ñu waxtaan mais nanguwoon waxtaan boobu parce que xam na ne suñu toogee ñu waxtaan ñoom suñuy renouveler li ñu bëgg moom duñ ko am donc ñoom daal ñi ngi taxaw pour yàq man nag lépp lu yàq parti socialiste du ma ko fekkee ñooñu waxatuma ak ñoom affaire politique parce que man xam naa ne sax APR lañ gën a jege ci parti socialiste je le dis haut et fort APR lañ gën a jege tey ci parti socialiste. xëy na kon dañoo far ak Tanor wala. non faruñu ak Tanor sax ñoom faruñu ak kenn ñoom daal xam naa ne waa APR yi leen gën a faral parce que ñoom la ñuy diisoog guddi ñoom la ñuy diisoog bëccëg ñoom la ñuy def ak li ñuy def donc man parti APR laa leen jàppee sax ne léegi jàppatuma sax ne ñoom ay socialiste la. Baxaw Seck wala Cheikh wax Niang naa la Baxaw Seck ngi liggéey. kon Cheikh Niang la kon. man du ma tudd benn tur. yow daal yaay tudd say tur mais man du ma tudd benn tur. ñoom socialiste lañ bokk parti socialiste mais socialiste soo demee Linguère soo laajtee daal la ko wax mais man du ma tudd tur parce que man yarewul ma may def émission di tudd ay tur mais daal li wóor ba wóor parti socialiste ku si bëgg a liggéey na nga ñëw tàllal nañ la loxo ñu liggéey man ndomba tànk taxuma jóg soxaluma parce que takk naa ko du benn du ñaar donc man yooyu soxaluma mais li ma soxal mooy héritage bi ma Daouda Sow bayee Ablaye Niang bayee ma ko man héritage boobu jaral na ma sama bakkan mais du ma leen fekk mukk di rus du ma fekk Daouda Sow àllaaxira wala Ablaye Niang ñu laaj ma ana parti socialiste maa leen tayle naa ko loolu du ma ko def. d'accord mbokk yi may fàttali seen émission Pencum Jolof ñu ànd ceeg Ali Koura Diop moom responsable parti socialiste la bokk ci département bu Linguère commune bu Linguère mais xëy na dinañu ñëw ci li nga xam te moom mooy Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi jàppale woon ngeen ki nga xam ne kii moom mooy Aly Ngouille Ndiaye ngir mu falu du ma jàpp ne xëy na da ngeen a xeex Habib Sy mais bu boobaa tey ji ndax da nga gëmutoon liggéeyu Habib Sy ci commune bi wala Benno Bokk Yaakaar bi nga nekkoon moo la exiger pour nga votel wala nga jàppale Aly Ngouille Ndiaye. xeex Habib Sy xalaatuma ko sax xeex Aly Ngouille xalaatuma ko parce que ñoom ñëpp mbokk lañu ay xarit lañu du ma tëdd sax ba xalaat ne pour ma xeex leen wala ma yéene leen lu bon lépp lu ma leen yéene yàlla naa si jiitu damay wax rek ne politique la ñu nekk contexte boobu ñi ngi woon ak Benno Bokk Yaakaar ñu def coalition locale bi ñu defee coalition locale bi Habib Sy moo amee woon mairie bi waxuma ne liggéeyu fa def na li mu mën parce que ñun ñii di wax ñëpp ay doomu Jolof lañu comme li ma leen di wax naa leen ku nekk fa nga nekk da nga fa nekk mais bu fa des gannaaw te lépp loo am nga indi ko Jolof man sama devise loolu la ak ñoom wax naa ko Habib Sy wax naa ko ñeneen donc Habib Sy liggéey na biñ ko joxee mairie bi liggéey na la mu fa mën a liggéey ba fi mu yem yàlla mooy joxe nguur moo koy jeexal bi ñu ñëwee coalition Benno Bokk Yaakaar bi ñu ànd ak Aly Ngouille ñu gagné mairie Habib Sy bi Aly Ngouille amee na ko actuellement li ma mën a wax mooy mi ngi liggéey am na ay jéego yu mu def am na lu des nag am na lu des lu bëree bëri des na mi ngi liggéey nag mais am na lu des. mais ndax bi nga koy jàppale yaakaar bi nga amoon ci moom ak tey jii li mu liggéey quelque temps après ndax yaakaar nga ne amoo mbetteel ci li muy doxal. waaw non amaguma si mbetteel parce que dañ ko dénk te app bi ñu ko joxoon pour mu def son bilan jotagul su bilan ba jotee ba mu def bilan dinaa mën a apprécier ndax am naa sama yaakaar tas na wala sama yaakaar tasul. mais li ma la wax léegi mu des lu xam ne lu des la nga xam ne yaakaar wala xaaroon nga ko pour mu def ko. waaw non c'est-à-dire que développement commune Linguère war na passé fi mu nekk gis naa ne mi ngi def sur le plan des infrastructures routières am na lu mu siy def am na ay jéego yu bari yu mu siy def mais des na yeneen yoo xam ne mën nañ ko def dans la commune de Linguère je pense que. lu ci mel ni lan par exemple. non lu si mel ni développé parce que xam nga lu si ëpp solo mooy askanu Linguère dañoo sonn
il faut que ñu fexe ba nga xam ne nit ñi danañ am lu si tural la danañ am loo xam ne danañ ko mën a jàpp c'est-à-dire que am na ay pexe yu mën a def avec le partenariat à l'extérieur pour mën a développer encore jox jeunesse bi yaakaar boo xam ne danañ mën a liggéey infrastructure aussi pour jeunesse bi am foo ay infrastructure yoo xam ne danañ ko mën a je vois que def na ay effort comme je l'ai dit je suis pas un nihiliste man du ma gumba du ma wala may weddi lu mu def na lu baax am na lu baax lu mu def mais je dis que encore une fois reste à faire et peut mieux faire. mais kon en matière de réalisation mais xëy na boo ko doon comparé tey jii gis nga ne Aliou Ngouye moo ci rawagum fi ñu toll mu Habib Sy. non du ma def comparaison boobu sax Habib Sy am na fu mu yem Aliou Ngouye ñëw na fi Habib Sy yemoon mën nga continuer di si bay waaram keneen aussi su ñëwee parce que àddina moo tëddee noonu même état c'est comme ça Senghor jaar na fi il nous a créé la République il nous a créé une nation bi mu demee Abdou Diouf son digne continuateur ñëw na am na lu mu si def il a consolidé la démocratie avec avec le multipartisme du dëgg Abdoulaye Wade ñëw na fi sur le plan des infrastructures kenn du weddi lu mu fi def dem na Macky Sall mi ngi fi Abdoulaye Wade bay woon moom itam mi ngi fi teg ileeram di bay dana am lu mu fi def alay sako loolu mooy àddina c'est comme ça aussi pour la commune de Linguère Habib Sy dem na am na lu mu def Aliou Ngouye ñëw na day teg goppam fi Habib Sy taxawoon pour bay jëm si kanam. élection législative naka nga koy waajalee yow ak Khalifa ci département bu Linguère surtout bu fekkee yaa ko fa nar a toogal. mais du département Linguère rek ñun sur le plan national su yàlla dogalee yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal su dogalee li ñu wax c'est très clair le parti socialiste duñ ko jël du comprimé bu ñuy jël di ko seeyal si weer di naan le parti socialiste day am candidat listam si élection législative yi incha allah 2019 aussi. le parti socialiste day am un candidat socialiste loolu la Khalifa Sall waxul leneen du jëmam ji moo intéressé nit ñi mais dañ ne li ñu Senghor bayee woon créé parti en 1948 li mu njëkk a wax mooy conquérir le pouvoir et l'exercer mais loolu la Senghor wax mais créé wul parti pour di toppaate surtout parti bu juddu demb nga xam ne structuré guñ ko sax ak li nga gis mu xew de bërki demb njaay si gox bu nekk parti socialiste mënul topp si gannaaw du bootu si benn parti socialiste ñun li ñu wax c'est clair. On aura une liste nationale, on va aux législatives, on ira inch'Allah à l'élection présidentielle. D'accord mais ndax taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci wetu Khalifa Sall day wane ne donc politiquement yow ak Cheikh Sidi Ndiaye ci département de Linguère bokkatu leen aw yoon. maag Cheikh Sidi ay frère lañu sama xarit la politique mënuñoo boole moom mu ngi may dégg man xam na loolu moom xam naa man xam naa ko c'est vrai moom Tanor. la àndal ci parti socialiste ci kanamu Tanor bi la nekk mais loolu mënul yàq dara sama ànd ak moom sereinement ñi ngi gérer situation boobu maak moom man ci coordination bi saa yu convoqué dinaa dem en tant que membre de la coordination su fekkee ne am na lu ñu war a discuter aussi dinaa ko discuter ak moom man foofu laa ko teg xaw ma moom fu mu ko teg te yaakaar naa ne foofu la ko teg mais politique mënu ma boole ak Cheikh Sidi. parce que li ma lié ak moom ëpp na politique. mais ce problème bi aggravé tey jii ndax yéen xalaat ngeen na même bu ngeen ni moo xam Tanor moo xam Khalifa Sall kuy gagné ëllëg ngeen retrouver yéen ñaar ñëpp. mais mosu tàqali ko woon bay retrouver wu Cheikh Sidi su ma neexoon léegi ma jël sama téléphone woo ko. politiquement la ñuy wax ndax fi mu toll politiquement moom actuellement peut-être moi je pense que ñoom dañ ñëw à la raison ndax ñoom Cheikh seen bopp ak waa coordination bi dañ lay wax na le ñoom gisuñ seen bopp ci Benno Bokk Yaakaar ñoo ko wax publiquement li may wax ñu ngi may déglu ci rajo laa nekk waa ñi nekk ci coordination Linguère bi xam nañ ko ci taxaw mooy la ñun gisuñ suñu bopp ci Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar bi sa kaw rek la mais ci suuf gisuñ ko li ciy firnde bi ñoom ci au conseil bi ñi ngi wax ne Benno Bokk Yaakaar la ñuy àndal mais bi ñuy déposé yi liste conseil département Linguère ñoom yëguñ ko sax waxuma la ñu di leen consulter dañoo dégg rek jël nañ liste yi yóbbu nañ ko Dakar est-ce que loolu respecte nit ki nga nekkal la te nag lépp seen lépp ci noonu lay doxee donc muy législative rek muy feneen ñoom gisuñu seen bopp Benno Bokk Yaakaar bi daal mi ngi yem ci Ousmane Tanor Dieng Macky Sall Moustapha Niass maanaam patron yi nekk ci kaw daal ci la Benno Bokk Yaakaar bi yem mais soo demee ci base bi tey ñoo la ñun Benno Bokk Yaakaar bi gisuñu suñu bopp waaw mag mu gisul nag boppam ci li muy def du ko bàyyi. D'accord. La dernière question mais tey jii ndax jàppoon néew na parti socialiste am 3 conseillers ci commune bu Linguère ni mu toll xëy na Ali Koura Diop waroon na mën a nekk conseiller wala mu nekk dara ci conseil départemental bi loolu lépp. mais loolu defe naan peut-être nga da nga am occasion poser ko ñi nga xam ne ñoo defar liste yooyu man liste yi man fii laa toog sama ak lay taala fii laa toog ma dégg ne
man may avant dernière personne liste conseil départemental u Linguère. est-ce que loolu yenu na maana ba léegi heure bii may waxee yow kenn musuma consulter wax na man ñu ngi lay def ci liste conseil départemental. te yaa sàkku woon loolu wala. sàkkuma man bi ma laajee dama ne leen conseil municipal bi ma demee sama jeune frère yi fi nekkoon di liggéey naa leen ko bayee ñoom ñu occuper loolu. parce que ñoom ñoo fi nekkoon di liggéey bi ma fi nekkee ndax nag soo añaanee sa dono sa day ñaaw. Alors moi j'ai laissé les Thierno Diop les Bakhaw Seck et les Mame Sokhna et autres les ñàkkee tout ça ñu dem dugal leen ci liste yi mais man dama ne leen du ma dugg ci liste conseil municipal bi xëy na dem am na ñu may déranger xëy na man damay déranger mais nag yàlla moom bari na sutura ndax man ni ma yàlla bindee du ma déranger kenn fa su ma yéene def ko xëy na moom bañ ko tey ma déranger te teyuma ko mais de toutes les façons ku mu mën a doon nga bokk ak man parti nga ñàkk bokk ak man parti jàmm rek laa yéene ñëpp. man jàmm laa yéene ñëpp te li ma bëgg aussi mooy lu développer suñu commune. lu développer ci loolu ci mbir mi au conseil départemental bi. conseil départemental bi wax naa ak moom ci téléphone mais lim ma waxoon ak li ñu def moi c'est différent bon man du ma ñëw ci ay détails yooyu passé na d'ailleurs jëriñu ma dara mu nekk conseil départemental. bu gën a jege la bëggoon a wax. waaw xëy na mais xëy na aussi après waxtaan na ak ñeneen mu am changement mais yooyu yëpp ay spéculation la man du ma ci dugg yàlla xam na moom xam na man xam naa mais de toutes les façons merewuma ko ci loolu teewuma ko ci loolu xëy na loolu la yàlla dogaloon et puis conseil départemental terewuma nelaw vraiment lu dul conseil départemental sax terewuma nelaw man sama jëmm ji ça importe peu li am solo rek mooy nan def loo xam ne daal développement wu Linguère lay doon. La commune de Linguère le département de Linguère man loolu moo ma intéressé. d'accord xam naa ne ñi ñuy déglu du ñu may benn yoon ñu invité ab diplomate ba noppi xëy na du ñu wax ci li nga xam ne moom mooy Algérie bëgg nañu wax ci ponk yu bëri comme fi nga xam ne fii jaar nga fa mais tey lu jëm ci commission bu Union africaine gis nañ ñu ne amoon nañ ci candidat Sénégal professeur Abdoulaye Bathily lajj na mbir mi mais bu ñu dee ba cëppaandaw ga xëy na Sénégal li mu jàppoon mooy na am na yenn ci réew CEDEAO yoo xam ne war nañ ko mais récemment tamit gis naa Jeune Afrique muy gis ne campagne bu métti la Algérie def ngir fexe ba Sénégal du gagné mbir mi naka nga ko jàngatee. waaw ni ma ko jàngatee xam naa bu baax diggante Algérie ak Sénégal parce que wax naa la 13 ans vivre naa ko Algérie diriger li ñuy tuddee le mouvement panafricain de la jeunesse donc xam naa plus ou moins politique gu Algérie bu baax vis-à-vis du Sénégal. gis nga waa ji fa nekk nii di Bouteflika bi mu nekkee ministre des affaires étrangères si jamono l'organisation de l'unité africaine ñu di ko wax OUA boobu temps Algérie Sénégal rek mooy ñi nga xam ne ñoo ko jaaxaloon donc ñoom si boobu jamono ñoo ko Sénégal ay wujj lañ si biir l'organisation de l'unité africaine loolu nag mooy law di wéy ba heure bi may wax yow li si gën a métti nag mooy bi Sénégal yenoo combat wu Maroc bi xam nga bi Maroc génnee OUA avec le problème du Polisario Sénégal moom mooy taxawal mooy présenter intérêt Maroc ci biir organisation de l'unité africaine donc combat wu Maroc bi yépp Sénégal moo ko yenu alors que naar yi ñoom ñoo héberger li ñuy wax Polisario xam nga soo demee Algérie Polisario Tindouf ci biir territoire algérien bi la nekk diggante Maroc ak Algérie bon donc ñoom ñoo gemb waa Polisario yooyu pour ñu moom seen bopp loolu mooy diggante bi am entre Algérie ak Maroc seen xeex bi yëpp foofu la nekk loolu nag bi ñu ko yenoo ñoom def face Sénégal mi nga xam ne moom mooy représenter intérêt Maroc de telle sorte que saa yu Sénégal présenté candidat Algérie su amul candidat sax dina dem ngeen bi beneen candidat ku xam OUA ni muy doxee ba ci Union africaine bi looloo mës a am Algérie moo nekk wujju Sénégal ci biir Union africaine. D'ailleurs 40 millions de dollars la ñu def campagne dugg ci Sahel bi yëpp ngir rek professeur Abdoulaye Bathily du ma ko weddi na def dépensé nañ lu toll noonu parce que ñoom jaral na leen lu nekk. parce que Algérie quand même diplomatie bu dëgër la am nañ leen nangul loolu dañu yàgg ci diplomatie bu dëgër la ñu am moo tax ñoom saa yu Sénégal amee lu mel noonu rek dañuy jóg sol seen dàll wër seen i xarit les pays du Maghreb d'abord. ensuite ak yeneen pays parce que comme li ma la wax seen diplomatie dafa yaatu ci Afrique bon donc loolu mooy illa bi mais li wóor ba wóor mooy affaire Bathily bi ñëpp ko naqarlu su doon suñ sago candidat bu baax la woon ñëpp ñaanoon nañ yàlla pour mu jàll mais loolu la yàlla dogal parce que Bathily ku nekk xam na am na profil boobu mais nag yàlla lu mu dogal aussi loolu la li ci am solo mooy pays CEDEAO yi ni ñu waroon def
lan deful foofu la différence bi nekk c'est-à-dire solidarité bi waroon na am entre les pays de la CEDEAO moom moo faussé bon nu mu ñëwee xëy na mi ngi si biir xëy na chef d'État yi bés bu ñu tasee di def l'évaluation daan leeral bopp nit ñi. d'accord Ali Koura Ndiaye ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw bay ma santale Ndiaye rek. Diop laa sant bu ma santalee Ndiaye mukk Diop laa sant. ba ñu bàyyi la nga tàggoog auditeurs yi ñu doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu. waaw nga permettre ma rek ma lancer un appel en direction de mon parti le parti socialiste man parti socialiste la juddoo la yaroo la nampé te fas naa yéene dees yi. li ma tontu woon Ablaye Wade bi ma recevoir à Lomé son premier sommet à l'OUA à Lomé recevoir na ma devant son conseil diplomatique Amadou Diop l'actuel ambassadeur bi nekk Bruxelles mën na seere loolu parce que moo fekkee audience bi ma Wade waxee pour ma ñëw parti démocratique sénégalais ma ne ko du ma ko mën loolu moom def ko dana jafe lool si man te defe naa ne du mën a am parce que parti socialiste yi ragal naa ne fa lan may suulee. mais li wóor ba wóor daal mooy suñu parti socialiste nañu ko sàmm ni ko Senghor bàyyee woon Senghor nous avait laissé des valeurs de dignité de jom de kersa de muñ comme ni mu ko daan waxee mais valeurs yi ñu fi bàyyi woon nañu ko sàmm dafa mel ni valeurs yooyu nag mooy bëgg a dem parce que lu toll ni parti socialiste ñu jël ko bëgg ko jël rek bootal ko ci benn néew parti boo xam ne mi ngi tàmbalee juddu kooku xel mënu ko nangu loolu mooy suñu problème amul problème mu nit. amul problème ak ma sàmba amul problème idéologie amul problème projet sociétal problème de doctrine amun ko non plus problème d'orientation et de stratégie la ñu am ak gars yi nañu xoolaat seen bopp ñu revenir à la raison suñu xale yi ñu jàpp itam ni leen jàppee ñi ngi ñaan yàlla ñoom Bamba Fall ñoom Birakan Ndiaye ak ñu àndal ñu génn leen ci kaso bi ndax ay doomi parti socialiste lañ tëj ñooñu ñuy tëj ñoo daal escorté Ousmane Tanor Dieng maison du parti ba këram donc Tanor dama koy ñaan mu delloo ci xelam xam ne lii muy def histoire dina ko retenir donc loolu lu am solo la bëggoon naa lancer kii boobu. di wax rek ne encore une fois maa ngi tàllal loxo doomu Jolof yi ñu liggéey ànd bokk ndey ak baay mënuñu ñun ñëpp bokk parti wala ñu bokk jëmukaay mais ku nekk fa nga nekk respectel sa morom aussi li mu nekk parce que nag ñëpp mënuñoo bokk ndar nekk fi benn mais daal li am solo ba am solo mooy ku nekk am nga noo gisee. ku nekk am na nooy defee nañu respectante ñu liggéey te li ñuy liggéey ñu xëcc ko indi ko Jolof pour Jolof développer ñun loolu rek la ñuy ñaan di leen gërëm di leen sant di ballu ak su fekkee am na sama wax blessé naa si nit nan ma baal ak du sama intention su fekkee nag aussi jub na si kat na suñu borom la maa ngi sant ñëpp allahumma salli ala sayyidina moom ñu gërëm ko mbokk yi sant ko baax mu nekkoon Ali Koura Diop man nag Ndiaye laa ko bëggoon a santale Ali Koura Diop nekkoon secrétaire général jeunesse socialiste ci département bu Linguère nekkoon tamit secrétaire général union régionale ci diwaan bu Louga nekkoon tamit numéro 2 bu jeunesse socialiste toppoon ci ki nga xam ne mooy Khalifa Sall tey jii nag mu ànd ak ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawaayu Khalifa Sall donte na ci parti bi la ñu nekk ba tey parti socialiste nekk responsable parti socialiste ci commune bu Linguère ñu gërëm ko sant ko baax ci nangu bi mu nangu waxtaan ak ñun ci seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi mbokk yi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen wasalaam